tey jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñuy suivre seen site bii di Grand Théâtre TV nuyuwaat naa leen ziar leen comme ni ma ko defee woon rek demoon naa Pikine xool ñi nga xam te mooy waa kër Eumeu Sène fu ñu toll ci wàccaay fu ñu toll tamit seen préparation seen digganteeg Lac de Guiers numéro 2 maa ngi biir Guédiawaye xool ñoom fu ñu toll ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 naka la ñuy waajal Lac de Guiers numéro 2 pour affronter Eumeu Sène pour 4 avril kon dañuy xool gars yi ñoom lu ñu wax ci biir Grand Théâtre TV acca bisimilah topp ma xool soxna si ziar. delloo ziar. tur bi naka. Fama la. Guédiawaye jëm ci wàccaay diggante Lac de Guiers Eumeu Sène pour 4 avril noo gisee combat bu. combat bu nar a neex la nar a doon ndax Lac de Guiers ku mën a bëre la Eumeu Sène tamit mën na bëre mais tamit Eumeu moom na def ndànk rek. waaw ndax su deful ndànk moom gën naa ne dañ ko dóor mu wàcc. dóor mu wàcc encore. waaw. yéen da ngeen a bëre ak moom 2 fois mu daanal beneen bi ngeen machinil kon bii est-ce que nekku yéen da ngeen war a ñëw leeral. bii dañuy leeral incha allah bu ci yàlla àndee dañuy leeral incha allah dañuy def ndànk rek ndànk rek. waaw daanaka pare nañ de ay réglage lañ toll di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp waaw di woo waa Guédiawaye ci làmb ji rek dama wax ni ki xew la sunu bis la du bisu kenn des fois ma dégg ñeen ci waa Guédiawaye ñoo xam gëmuñ seen bopp ay Lac de Guiers day rasoog làmb ñaara koy def te loolu muy def mooy bëre te bàyyi làmb la ko nit ñi di xam bu bàyyi làmb ba ñuy lim victoire ñëpp ci la ñuy xam koy Lac de Guiers 2 ñun Guédiawaye lañ amuñu leneen lu Guédiawaye ay doon noo kon bis bi sunu bis la te Eumeu Sène lu mu baax ñu ngeer ko mag la mag xale yamuñu tamit doom nday bëre bu ñu koy wax xale tax ñu koy wax te làmb ji suñu làmb la moo ñu mën a prouver li nekk ci kanam da Lac de Guiers mbëru Guédiawaye la mënuñu ko génne ci Guédiawaye te dafay def li tax ñu naan mbëru Guédiawaye la kon du dem ba toll fi ay Guédiawaye waa taxaw di am neneen ñuy comporté ay nii raso man ni muy bëree fii ba l'an 2080 bu ko dee bëree bëgg naa man mun naa koo xaar bu demoon ba minuit ci guddi mun naa ko xaar l'essentiel na daan Eumeu Sène loolu mooy l'essentiel bi di ñaan yàlla na ko yàlla may ndam te day indi ndam incha allah dimanche la wax. Grand Théâtre maa ngi toog nag Badou di rakk ci Aziz Ndiaye waaw di doom nday Balla Gaye 2 ñu ñëwoon nag def micro trottoir diggante Lac de Guiers 2 Eumeu Sène ñu tombé ci moom dañ koy bàyyi mu wax ñu combat bi lu mu ci gis ak lu mu ci xam ci Grand Théâtre TV Badou ziar na. waaye doole ziar ñu ngi sant bu wér maa ngi sant bu baax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Grand Théâtre waa ñëpp di la jaajëfal di jox wax sa wàccuwaay. foo leen toll ci wàccaay bi. wàccaay bi lu ñuy wax ne pare nañ quoi. pare nañ ndax. mais da ngeen a bëri Eumeu Sène 2 fois jëm ci 3e fois am lu mu leen ameel combat bi noo leen koy préparé ak ba xam instant yi nii ba xam xel dal na wala. waaw xel dal na buñ xoolee état forme yi xool état physique yi buñ gisee ku mel suñu mbër Lac de Guiers mu ngi ci forme bu baax waaw ndax la daan nit ñaari yoon taxul nga mën ko boo xoolee si boxe yi da ngay gis nit daan nit 5 fois 6e fois mu ñëw daan ko comme mën nañoo am yaakaar que ni làmb la rek ak lu mën a xew moom ñoo ngi ñaan yàlla ndam ko incha allah. mais Lac de Guiers lu bëri dafa am lu ñu koy bàkkee ñu ne Lac de Guiers bu amee combat day taxaw wax ba gars yi moom yaakaar mais su bu jour ba kenn du ko xàmmee loolu lan la. waaw làmb la rek xam nga làmb moom gars yi ñi ñooy wax rek ndax ñiy wax ni ñëpp dugguñ si géew bi ñu doon wax ni kenn ku si nekk boo suroon sa tànk ci biir géew bi dootoo wax mais Lac de Guiers xëy na chaque jour ak làmb ndax boo xoolee combat am yëpp jël bu nekk daanee na ko nit ñi mboot na leen ñi xatar bi leen ñi dóor na leen mu daanu ñi sukkar bi leen ku nekk ak ni mu daanee nit man daal li ma koy conseillé mooy wax ko mooy Lac de Guiers loxo droite bi gën naa jug waaw moo tax mu jug si combat bi rek. gën naa jug te mën naa mu jug. waaw moo tax mu jug bu jugee ragal naa leen am de waaw lépp pare na ñoo ngi ñaan yàlla dem si jàmm bëri si jàmm daan jël bu rafet ñëw ñibbi ndax sunu ki niy bëril xam nañ ko bari na curuj torop te moom boppam nag attention mbër la de ama mbër la bu rëy. bëri ngeen 2 fois benn mu daan la beneen ngeen machine 3e fois bi. 3e fois bi nag ci la nii tenté sant na xool sunu bopp nag mais Lat li ma koy conseillé na taxaw ci tànkam dëggal boppam te bañ a topp Eumeu saay-saay la de la muy wët ak li mu bëgg bu bokkul nekkul benn day wor. gars yi boo leen amee combat boo leen signé contrat gars yi dañuy apprécier mais jour combat bi kenn du leen xàmmee. waaw loolu moom sunu foor la wax dëgg yàlla ma nit ki loo ko bëgg waxal ko dëgg rek Lat moom loolu da koy def mais mbër dëgg la nag te gëm nañ ko ñun waa Guédiawaye ñun daal leen koy conseillé na taxaw ci tànkam bañ a topp Eumeu nag Eumeu saay-saay la. da nga jëm ci combat bu am solo combat bu doy waar Lac de Guiers Eumeu Sène Guédiawaye du ñu koy préparé. ñu koy préparé rek comme ni ñu préparé yeneen combat yi rek waaw du ko ñaanal daal moom ñu ñëw def fulla ak fayda rek waaw comme ni ko defee rek
waaw du ko ñaan daal du ko ñaan ndam daal. bëri ngeen 3 fois non 2 fois benn mu daan leen beneen bi ngeen machine beneen bi ngeen war a ñëw leeral lu leer nañ ndax ñu bëri ñu ne Lac de Guiers bu amee combat li muy signature ak bu ñëwee li muy wane day am différence. ah waaw comme loolu la ñuy wax daal moom mais tamit lamb daal lamb la rek parce que boo ñëwee juum xam nga rek dañoo yóbbu foo xam ne yow di ko foo dañuy commencé dañ lay weddi daal maanaam il faut nga respecté ko xam ni ngay bëree jël sa temps daal bu leeree nga dem bu leeru nga taxaw ah man sama gis-gis daal. ba tey maa ngi Guédiawaye ci feefu li nga xam te mooy Lac de Guiers numéro 2 ki ma fekk nag mën na ma wax ci Lac de Guiers numéro 2 ak fu mu toll ci wàccaay bi digganteem ak Eumeu Sène grand bi ziar naa. ça va naka mos yéen a ngi si jàmm. Lac numéro 2 wala Lac Junior. Lac Junior. Lac Junior. oui. mais sa tooma jëm ci combat jëm ci wàccaay digganteem ak Eumeu Sène muy 3e fois loo may wax ci combat boobu. combat bi instant yi moom ñun préparé lu dul ndam quoi. incha allah rabi barki sëñ Babacar Si daal. ñoo gisee Lac de Guiers numéro 2 forme bi état bi. instant yi moom sant yàlla. waaw suñu xel dal na quoi. waaw mais mi ngi bëreeg mbër bu doy waar muy Eumeu Sène mën bis daan ko 2 fois daan ko benn yoon beneen bi ñu machine. waaw dëgg la loolu moom loolu la yàlla dogal quoi mais instant yi nag foofu la yem quoi. incha allah bii bu soobee yàlla victoire li ñu ginnaaw li instant. actuellement Lac de Guiers numéro 2 boo ko doon conseil ci combat loo koy conseil xeex la wala bëre. nii instant yi nii. waaw na dem ak xelam quoi. waaw na dem ak xelam. mais Guédiawaye na xam nañ important combat bi. bu baax. waaw suñu buntu làmb la instant yi nii. gars yi ku ci bëri ñu ci bëri koo wax mu ne Lac de Guiers numéro 2 li muy wax signature par rapport ak bu ñëwee làmb ji li muy wane day am différence. waaw signature moom bokkul ak bëri quoi. waaw signature moom mënul ñàkk loolu wax mënu si ñàkk waaw mais nag buñu demee ba si biir géew moom kenn ku nekk li nga entraîné nga indi quoi ak li la say consigne li ñu la jox quoi waaw moom ngay utiliser. maa ngi taxaw ak taalibe sëñ Abdou Karim wala taalibe sëñ Fallou Mbacké grand bi ziar na. sant yàlla bu baax sa waay. yéen a ngi jëm ci wàccaa diggante Lac de Guiers Eumeu Sène yéen waa Guédiawaye nga la gisee combat boobu. waaw combat boobu la grand dañ ci ànd xel bu dar rek quoi parce que nag man moom dëkkuma fii mais dama fi ñëw quoi dama fi ñëw di liggéey nii dama fiy jar jàll mais Eumeu Sène yaakaar naa ne mbër mu bëril moo la mun parce que gëm na boppam te mbër da ngay gëm sa bopp Lac de Guiers moom gëmul boppam moom dafay triste gëmul boppam. non gëmul boppam kooku saay du mbër sawaay koo xam ne sawaay yow doo fekk si yow da ngay taxaw rek maanaam kooku saay du mbër. Lac de Guiers moom nañ ñëw rek confirmer quoi waaw nañ ñëw confirmer parce que gars yi dañ ne du ñëw day xaar nangam day ñëw teg ataaya xaw ma lu ñuy waxee noonu waaw mais na ñëw dëggal boppam xam ne dafa war a confirmer Eumeu Sène jeexal na te moom day dem na ñëw confirmer rek defal ko bagaar mu jeex. waaw Lac de Guiers dama koy conseillé comme mu ñëw rek bu abi sifle na dox ci kawam waaw bañ a sóoraale dara na ñëw dox ci kawam xam ne gars yi ñu doon wax naan moom Boy Niang moom moo téye boppam nangam te yàlla xam na ne moom Boy Niang xam nga bëri nañ ba temps bi mat mooy loolu waaw mais combat bi na ñëw abi sifle mu dox ci kaw gan gi war na ko paa nga mag nga te man xale laa maa ngi sama digg doole mu jeex. am na solo Siteu loo wax si diggante Lac de Guiers Eumeu Sène. waaw loolu moom làmb ju neex la Lac de Guiers Eumeu Sène waaye ñun tamit xam nga dañoo amul lu dul Guédiawaye waaw cuuju Guédiawaye bu doon bëreeg ñawi feneen sax cuuju Guédiawaye la ñuy faral mais ci xel mu sell quoi tamit làmb ji man sama xalaat bu gàtt jàpp naa ni combat Lac de Guiers la quoi waaw mais li koy may moom la moom dafa war a ñëw jël dem parce que làmb ji waaw noonu la demee pronostiquement quoi bu ñu taxawee ñoom ñaar nga xam ne kii Lac de Guiers moo gën a pare Eumeu Sène 1000 fois. mais gars yi nee nañ Lac de Guiers bu jëlee avance day wax gars yi bëgg ci moom mais jour ba kenn du ko xàmmee. waaw souvent moom loolu lay def quoi loolu moom waaw mais nag lamb ji dina uteeg foofu man yi fi daan jaar quoi dina am différence bu rëy parce que tamit Lac de Guiers yaakaar naa lii nii moo koy téye ci lamb moo koy génnee ci lamb combat bi nii waaw. kontaan naa ci yow. noonu la demee ñoo far waaw. nante ñu ngi Guédiawaye di préparer diggante Lac de Guiers Eumeu Sène foo leen toll ci wàccaay. waaw ñun ñu ngi préparé combat bu baax a baax parce que instant bi nii Eumeu Sène moom pare na mais dañu yaakaar ne nag Lac de Guiers moom moo ko gën a pare quoi parce que instant bi xool nañu ñaari mbëri te xam nañ ni Lac de Guiers moom moo gën a taxaw te aussi tamit keroog combat ba moom du yomb moom. mais yéen a ngi bëri mbër mu doy waar bëri ngeen 2 fois benn mu daan leen beneen bi ngeen machine niil 3e fois bi ngeen war a ñëw leeral. oui 3e fois bi dañuy confirmer sax dañuy am victoire ci kawam bu soobee yàlla incha allah. ndax gën a yombee loolu ak Eumeu Sène fu mu jógee. non day yomb bu soobee yàlla parce que Eumeu Sène moom jugewul fenn fudul ci làmb ji rek te xam naa ne ci làmb ji lañ koy fekkaat
te bu soobee yàlla dañuy am ndam ci kawam bu soobee yàlla. dañu ne yéen seen mbër ba bu jëlee combat bu ñëwee signé contrat day wax ba nit ñi apprécier si moom mais jour combat ba kenn du ko xàmmee lan la. mais mbër bu ne boo nekkee sa loo mu domaine boo mun ci nekk da nga koo war a neexal waaw da nga war a jaay sa match boo jaay sa match du mën a neex loolu la. loo koy waajal loo koy conseil. lag mu def ndànk dal doucement rek waaw ndam lay ñëw incha allah. bien sûr waaw. diggante Lac de Guiers Eumeu Sène waaw dañ koy pare comme dab rek comme dañ doon pare combat yi quoi di wax ne combat bi Lac de Guiers moom combat am la quoi combat bi dafa war a wane boppam war a pare entraînement war a pare lépp quoi parce que instant bii nii Lac de Guiers moom leader la boo xam ne waa Guédiawaye gëm nañ ko quoi mais nag moom à chaque fois combat am xam nga dafay xaw a weere daal mais nag ñun combat bi dañ koy ñaan ne ko ne dëggal boppam tam xam ne waa Guédiawaye ñëpp a ngi si ginnaawam quoi. moom dafa bëri woon ak Eumeu Sène 2 fois benn bi ñu daan ko beneen bi ñu machineel 3e fois bi naka la war a ñëwee. 3e fois bi dafa war a mën a ñëw ak gëm ak doole daal parce que xam nañ ne ñun Lac de Guiers bu taxawee dëggal boppam moom moo mën Eumeu Sène parce que Eumeu Sène jamono ji jeexal na daal waaw mooy loolu daal waaw jeexal na tàkk. waaw man la Ousse Baye Thiaye. waaw kon xam nga ma waaw combat bi moom li ma jox bari na bariwul mais man bu ma waxee ci côté supporter ci ñaari mbër yëpp laay waxee parce que ñaari mbër yi wax dëgg yàlla gëm nañ seen bopp bu ñu xoolee premier combat bi ni mu demee woon dañ ne woon Lac de Guiers moom woon combat bi bu fekkee côté supporter waa Guédiawaye dañ ne woon Lac de Guiers moom combat bi mais dafa Lac de Guiers dafa ñëw ba ci biir wane ni nekkatul moom dara ci làmba ji dafa bàyyi Eumeu Sène gëdd ko napp ko mu indi boppam affaire bi demee ni mu war a demee ñu ñëw ci deuxième bi ñu Eumeu Sène moom mooy combat bi Eumeu Sène ñëw nax ko ndi ko boo dëggalee sa bopp dinañ xeex nañ jàmmarloo Lac de Guiers dëggal boppam Eumeu Sène sàcc ko si suuf jël ko daan ko Lac de Guiers sax ñu ne ko dama nga xooli ba xam yaa daan wala mu xaw lu dem yàlla moom lañ daan kon comme nee naa ñu ngi dem ci troisième bi gis nañ li fi jaar di Covid bi yàlla ko fi su borom jëlee xam mu ñëw nag ba xam nu gars yi préparé woo mais ci sama gis-gis boog dama ni pour man Lac de Guiers instant moo gën a taxaw ko Eumeu Sène waaw comme nag moom day wax di bàyyi ay wala bu dëggalee boppam ni day def lii ay supporteram ni waaw mu ñëw ba bis ba di indi leneen loolu bëgguñu ko bu fekkee moom gi muy woote dëgg la ci moom bu bis ba nañu dëggal boppam mais nag bu mu taxaw di xaar ndax bu taxawee rek saa yi da koy jàpp daan nay def ay déplacement inde ba dem ci kaw waa ji jàpp ko daan moom laa yéene ndam nag parce que man comme Guédiawaye laa yeewoo maa ngi dëkk fii képp Alla Ndiaye mais dafa am fu mu doon dem gis leen ma ne naa ñëw sànni sama quelques kaddu rek waaw na dëggal boobu xam ne daal lamb ji 3e fois bi moom moo ko moom na jéem a attaqué def ay déplacement am jàpp waa ji daan ko mais bu mu taxaw di dëggal boppam. non monsieur mbapat kat la te mbër la par rapport ak Lac de Guiers mbapat na mais bariwul chance boobu la ko rawee mais bu fekkee wàllu bëre Lac de Guiers moog Balla Gaye dañ daan tëkkale noonu dem ba daan tax est-ce que ñoom ñaar duñ bëre ndax mën a bëre ñoo téewoon Guédiawaye loolu yàgg na kon làmb la rek Eumeu Sène loo ko ciy xelal ak loo ko ciy digal xeex la wala bëre la. non na dem attaqué daan li ko ñëpp di xaare li ñëpp naan mënu ko na dem song waaj daan ko loolu ko fi ne de. daa war a wane preuve ci 3e combat bi. waaw vraiment tamit parce que Guédiawaye am na fu ñu koy xaaree fu sori li gars yi bëgg titre bi yëpp moom tamit bëgg nañ mu am ko kon ci làmb ji la ko mën a amee waaw bu pertee lii moom da perte lu bari mais ñun moom ñoo ngi koy ñaanal mu am ndam incha allah rabi. seen ngeen si dóor mu daan wala. bu lu raw loolu mën naa am. xam naa yow moom leer na ma sa boo demee yaa ngi ci àll bi quoi. man maa ngi sama ginnaaw mag Masata rek. waaw incha allah Masata lu mu wax rek loolu la ñuy def quoi. dañuy gis combat bi seen première face à face dañuy gis sa grand Masata moom moo ko indi. waaw parce que mën nañu wax ne mooy parrain yow. Masata waaw mooy parrain yow Lac de Guiers quoi Lac de Guiers mën mu jox jël lépp teg ko ci loxoom. te Masata tamit mu nekk suñu grand nekk sama taw père mu nekk suñu mag yu baax quoi ñun tamit ñu jëlaat lépp Masata lu mu nekk ñu nekk incha allah. seen loxo mu ngi ci biir combat bi. suñu loxo ngi ci biir ñoo ngi ci lépp incha allah. non instant yi nii moom na dem ak xelam daal waaw mais su ma doon moom nii bu doon man may taxaw bi biir géew moom il faut ma ragal Eumeu Sène quoi waaw. Eumeu Sène ragal moom dina xaw a yomb. non dina baax moom waaw surtout moom quoi waaw raloos bi may na ma pour mu xeex moom waaw. jàppante bi nag da nga koy daw. non du ma ko daw. kooku champion d'Afrique la. non baax na. billaay ñu dañuy dis quoi waaw am na loolu am na champion la kenn du ko bañal mais nag mu ngi dajeeg champion tamit yàlla dogal na kenn mësul toog si biir bi quoi ba làmb commencé ba mu daree bëri ba léegi waaw loolu moom yàlla dogal na ñu. Guédiawaye ñoom nu ñuy préparé combat bi. ñu ngi pare lépp tout mystique tout daal ñu ngi koy pare
waaw li ñu war a def si làmb comme ni ñu ko daan paree rek mais instant bii moom moo gën a raw waaw ndaxte dañu bëgg victoire si ko Eumeu Sène. bëgg naa ci waaye jaar fa jaarati léegi nag instant yi ni dañu bëgg Lac de Guiers fayal ñu loolu lépp waaw te yàlla na ko yàlla def si barke Sëñ Babacar Si waaw. gars yi ñeneen boo leen amee combat da ngeen signature ba ñëpp kontaan ci yéen mais jour combat ba kenn du leen xàmmee yéen lan la. non loolu moom ça dépend ci mbër mi rek parce que mbër mi moom mooy dëggal boppam te aussi tamit ñoo ngi ci ginnaawam tamit bàyyiwuñ ko di ko seetaan tamit ay supporters am a ngi ci ginnaawam ñi ko war a ànd ak moom ñu ngi ànd ak moom ci làmb ji. boo xoolee conseil loo koy conseil xeex wala bëre. non moom li may conseil Lac de Guiers moom mooy mu taxaw xaar ko déglu ko ba mu bëree bu bëree mu ànd ak moom bëre ñoom ñaar parce que Lac de Guiers moom taxaw lañ ko xamee waaw. mais yow seen nga ci xeex maanaam door mu daanu wala. non séntu naa ci door mu daanu nag. ci côté Lac de Guiers waaw. te gëm naa ni ci Lac de Guiers sax lay nekk moom incha allah oui. waaw xam nañ ko parce que ki nga bëreel 2 fois daanaka fort yëpp moo leen ko jox ndax am na ndam sa kaw benn ngeen lil benn bu gën dajewaatee da ngay fexe ba am ndam ci kawam daal waaw. juróom 3 jours ko Eumeu Sène da koy daan sa waay ak xel mu dal da koy daal xel mu dal ak jàmm ak salaam man Eumeu Sène du sama mbër sax man Modou Lo mooy sama mbër man kooku laa gëm kooku laa bëgg man déggoo ma ne man tey ji àdduna tey man bu mën a jege Modou Lo moo may tax. waay waaw man kooku man gis naa loolu man. man loolu damaa neex man. waaw man kooku mooy sama mbër man. waaw xëy nag maa ngi ko ñu Balla Gaye mais Modou Lo man mooy sama mbër kooku laa bëgg sama xol man. waaw mooy sama mbër quoi. combat bi lépp a ngi si Lac de Guiers mën na xeex et puis tamit am na tir mais sóoraale bi da war a bàyyi quoi parce que nit booy dem làmb xam nga dañuy bëgg mu mel ne sunu gaynde gi daal Balla Gaye 2 na ñëw dëggal boppam bu ñëwee dëggal boppam rek combat bi lépp day incha allah rabi lépp ay mat waaw. combat bi seen nga ci door mu daan wala. waaw mën na ci am nag waaw mën na ci am ci ñaari côté yëpp nag ku ci nekk am na loo jàpp Eumeu am na lu mu jàpp ci li mu jógee Latit am na lu mu bëgg a andi mais na ko def ci fin plein daal tey waaw bu teeyee daal yàlla mën na ko may ndam te moom lañ bëgg it nag. xam ngeen important combat. ñoo xam nañ ko bu baax a baax moo tax. seen neexul ba neexul nag mais xaw na lëmbe géej waay. non lëmbe na ñemee nañu trop mais bii moom bu soobee yàlla incha allah day arrière bu soobee yàlla waaw. kontaan naa ci jërëjëf.